أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin di sàkku ci yow nga fas ci sunu borom subhanahu wa taala may ndam sunu bokki jullit yee ca Iran ci kaw noonu lislaam yi te may ko bépp jullit. ñu fàttali rek bala ñu dugg ci tomb bi ñuy waxtaanee ne ñoo ngi ci fukki fan yi mujj ci weer wi muy fukki fan yoo xam ne ci la jaamu yàlla ëppe doole, maanaam ci la pay ga ëppe doole. kon ñoo ngi soññee ci lépp lu baax luñ daan def ñu yokk ko ci fukki fan yi, ndax fukki fan yi kat ci la laylatul qadr nekk. bu ñu màngee fukki fan yépp ci yokkaat luñ doon def mën nañ caa daje guddi goog yi nga xam ne xayrun min alfi shahr moo gën junni weer. maanaam loo ci def mi ngi mel ne rek def nga ko ci junni weer. mbokk yi waxtaane woon nañ xàq yi borom kër bi ameel soxnaam. tey nag dañuy ñëw ak yéen ci xàq yi soxna si ameel borom këram. jigéen ñu bari walla sax li ëpp ci jigéen ñi umpale nañ seeni warteef seen diggante ak seen borom kër, walla ñu woyofal ko, walla ñu jàpp ne ay caaxaan la. ñu ci bari defuñu ko muy jaamu yàlla moom sëy. sakkuwuñ ci ngërëmal yàlla, sakkuwuñ ci doom yu kawee daraja fa yàlla, sakkuwuñ ci barke, maanaam wutuñu ci dara yàlla ba neexub àdduna kese. ñu ci bari tamit seen yitte du topp seen borom kër di wéy ci ndigalam, waaye seen borom kër topp leen di leen defal seenu bëgg, maanaam fexe roof ak nos ci bakkanu seen borom kër di ko wommat jëmale fu leen neex. ñenn ñi topp bëgg gi leen seen borom kër bëgg ak fonk gi mu leen fonk bay doxale nam leen neexe, maanaam di profito ci faiblesse am di def lañu bëgg ak nañ ko bëggee, warmaaluñ ko, joxuñu ko cër. day mujj sax mel ne jigéen ji mooy kilifa kër gi. ñu ci bari ci jigéen ñi tamit sonnalatuñ seeni borom kër, maanaam liggéeyalatuñ leen. néew na lool léegi nga gis soxna suy ñaqal borom këram, maanaam di ko fóotalal boppam, di ko toggalal boppam. koo ci wax nag di ko soññi ci loolu mu naan la jamono moo soppi ko, moyens yi léegi bari na. te bu ñu xamoon li nekk ci liggéeyal sa borom kër duñu bàyyee kenn benn liggéey ci kër gi, donte am nañ lu ñu faye ñu leen ko defal. am na ñoo xam ne ñàkk a wormaal seen borom kër àgg na ci lu ñu séq ak moom ak lu mën a doon nettali ko seeni moroom, même bu lay yorutul woon waru la. am na ci jigéen ñi tamit ñoo xam ne ñu neex a yóbbaale lañ, maanaam ñu neex a influencé lañ, ba tax na nañuy doxaleeg seen borom kër seeni xarita leen cay dugal, walla ñu gis ko ci théâtre yi walla série télévisée yi, walla mu gis moroomam muy sëye noona mu jàpp ne noona ay dëgg. li ñu wax lépp nag ak li ñu mënta wax lu ci ëpp ñàkk xam seen diine moo ko waral. moo tax waajur yi léeg-léegi dinañ ci am responsabilité bu rëy ci ñàkk leen ko xamal, maanaam ñàkk leen a xamal seen diine, ñàkk leen cee yar, ñàkk leen a saytu ci jafe gi. yow soxna si maa ngi lay xamal ne xàq yi gàllu ci saw loos te nga war koo matale sa digg ak sa borom kër diis na lool lool lool. sa borom kër ñàkk a matale yosam bu mu la tee matale sa yos, ndax kenn ku ne di nga wéet ci say bàkkaari bopp. dafa am ku indi doomam ju jigéen ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kii de sama doom la, waaye dafa nanguwuta am borom kër, ma bëggoon nga waxal ma moom. sallallahu alayhi wa sallam ne xale bu jigéen bi toppal sa ndigalal baay bi. xale bu jigéen bi
dal dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi waat ci ki la yónni ci dëgg ne du ma nangoo am borom kër te waxooma njëkk xàq ji war soxna ci borom këram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko soxna si bu yaramu borom këram amoon i góom muy xelli dët mu maral ko ba mu set du tax mu dab xàqi borom këram. xale bu jigéen bi wax ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne ko waat naa ci yàlla mi la yónni ne duma am kon borom kër. bi xale bi waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne xale bi caaxaanut ci li mu wax, dafa daldi wax baayu xale bi ne ko bu leen sëyloo ci lu dul ñu ànd ci. kon wax jooji rekk wone na ne xale bu jigéen bala nga koo maye war nga koo laaj xalaatam, waroo koo forcer. waaye mbokk yi, xadis boobu ñu dégg ci ne xàqi borom kër diis na lool ba xale bu jigéen bi tiit ci ñàkk ko mën a matale ba mu jaral ko bañ a am borom kër. ndax mbokk yi, fayantoob xàq yi ëllëg mooy tardeel ñu bari ca bés penc ba. kon soxna su ne war naa xam xàq yi war ci moom ngir mu mën a def lu mu mën ci jéem ko matale. war na xam tamit bu ko matalee la ko ci yàlla di fay ngir mu soññ ko ca, ak la ko cay fekk bu ko matalewut ngir mu def lu mu mën ngir matale ko. xàq yooyu nag limeef na ko ba mu mat juróom-ñaar ci xàq 57 xàq yoo xam ne bum ca matalewut mbugalum yàlla mën na ko ca fekk bu ko borom këram jéggalu. boo dee wax yu mel nii nag di nga faral di gis jigéen ju taxaw fële naan ay waay sàmba, waaw góor ñi nag mel ne loi bi moom góor ñi rek ñoo ko tëral. déedéet, yàlla lu mu def lu ne am na lum ca jublu te moonu gën a xam sun bopp ndax moonu bind te moonu moom tamit. kon lum nu sant warunoo am luñ cay diingat ndax jëfe ga mooy sunu njariñ tey ak ëllëg. lum nu tere ñàkk a bàyyi ga mooy sunu musiba àddina ak alaxira. dinañu ñëwaat ci tomb bi insha allahu taala. yow mi doon déglu waxtaan bi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam. doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin, di sàkku ci yow nga fas ci sunu borom subhanahu wa taala may ndam sunu bokki jullit ya ca Iran ci kaw noonu lislaam yi te may ko bépp jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.